salaamaaleykum yow mi si Fortune sécurité di la jàmm ci vidéo bu bees bi suñu formation Python dinañ continuer fi ñu yemoon ak si variable yi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. ginnaaw bi nga xamante ne gisoon nañ variable léegi machine bi moom xam nañ ne 0 ak 1 rek la xam. léegi boo ko joxee dara boo ko bindalee dara boo ko bindaloon jékki-jékki 4 wala nga bindal ko lu mel ne 4 bu am texte comme niñ ko waxee woon wala nga ñëw bindal ko tur ak yooyu noonu lan moo koy xamal ne xeet bii nii kat lii texte la wala xeet bii kat numéro la wala yooyu noonu si loolu la ñuy wax tey muy li ñu wax mën nga koo fekk am ñu koy tudde comme lu mel ne data types exemple muy xeeti données yi de données yooyu noonu ci Python. am nañ ay xeet yu bokkul exemple li ma lay jox nii am na lu ñu wax standard am na yoo xamante ne boo demee tamit mën nga fa fekk ñu dolli ci yeneen. bi ñu njëkk a gis ci xeeti données yi mooy li jëm ci wàllu number wala numéro. am na lu ñu wax numéro mooy li nga xam rek ay 1 2 1 point nangam 2 point nangam comme niñ ko gisee woon nga xamante ne yooyu yëpp day dugg ci number bu ci ne dinañ ci taxaw. muy exemple mën nañoo def exemple 1 nii wala 15 nangam lu mën a doon point 8 yëpp ak yi muy dugg ci number fii comme ni ñu ko waxee woon espace bi jiitu moo tax. am na lu ñuy wax strings ginnaaw number ñu noté ko fii comme number ak yi nekk ci biiram am na lu ñuy wax strings xamante ne moom benn chaîne lay doon ci ab texte buñ joxe. exemple boobu gën a bind lu mel ne yenn texte yooyu daanaka ci strings lañ koy dugal comme su ma defoon sant def lu mel ne Cissé nii nga gis ne lii nii exemple dafay dugal ci string. bu ma bëggee xam xeet bi may def fan la bokk am na bu ñuy utiliser lu ñuy wax type mën nañoo wax ne ko type xeetu bii lay kat lan la comme su ma defee sant su ma defee nii danaan classe bi string la string nga gis ne moom la tënk ci str. su ma defoon a égale 158 naa def nii rek luñ jaxase def type def damay wax ne bii de integer la si number di leen si dikk dafa am ay xeet yu si biir ñu ngi ci ñëw comme am na lu jëm si wàllu number numéro yi am na strings. am na tamit lu ñuy wax booleans mu nekk booleans kanaa lañ koy binde mu nekk su ma juuma noonu lañ koy binde muy false wala true xam te dañ koy utiliser buñ bëggee wax ba xam dara dëgg la wér na wala wérul moom lañu utiliser xam te ne moom ñaar rek lay doon day nekk false wala mu nekk true. exemple comme bu ma waxoon ne ko 158 la ma ne ko ndax bi 158 dafa nekk bu nee ma true mooy waaw moo fa nekk bu nee ma déet mooy nekk fa. exemple xam te ne dañ koy utiliser fu bari pour vérifier dara ba xam wér na wala wérul. am na yeneen tamit yu ñu wax liste ak tuple comme liste ak tuple exemple xam ne liste day am données xeeti données yi nga xamante ne wala yi nekk ci biir moom day nekk ay xeet yoo xamante ne dinañ ko mën a changer nekk loo xamante ne day sax benn place bu wuteeg comme tuple nga xamante ne daanaka sofaana liste la buñ si dikkee dina gën a leer. après dañuy jeexale ak dictionnaire yi tamit dictionnaire yi mu nekk moom it comme ça boo ubbi woon benn dictionnaire mu mel da ngay fekk comme mu bind benn baat comme mu ne la baat exemple
jox la ab leeral comme noonu day doon day nekk kii ak value mu nekk loo xamante ne benn caabi la ak loo xamante ne day nekk ci biir loo xamante ne moom lay làqool comme ça du dictionnaire moom it buñ si excès dina leer yi leen joxe si xeeti données yi nga xamante ne moom la ni jëflanteel moom mu nekk exemple bu ci ne dinañ ci ñëw dina leer tamit insa Allah nga xam ne Python moom am na lu ko gën a yombal bokk na ci comme boo doon utiliser lu mel ne ay seeg yu mel noonu yenn xeeti langage yi boobu comme bu ma jékki-jékki rek ñëw ne ko sant exemple ne ko njaay wala nangam waaye il faut nga wax ko si ban xeet la bokk moom il faut nga ñëw nga ne ko string la bokk wala nangam la bokk bu dee numéro nga ñëw ne ko int ji la bokk wala nangam la bokk nga xam ne yooyu yëpp bu dee ne da nga koy wax fan la bokk bu dee lu mel ne comme Python ni xamante ne automatique da la koy détecter boobu bi ñëwee jox ko variable bi rek moom dina xool xam fan la bokk na li nga xamante ne gën na ko yombal nga xam ne mën nañoo créer benn variable comme nii ñu def bu doon sant bi nii dama ko bëgg effacer su ma defoon print def sant damay bindal njaay su doon dama bëgg supprimer comme li nga xam ne moom laa ci def fi mu toll nii mën naa def delete muy del muy supprimer ma variable sant su ma defee entrée su ma defoon print def sant dara nekku fa ndax da ko supprimer nga xam ne bu joxee benn variable mën nañ ko supprimer ak fonction bii ni di del wala delete nga xam ne moom lañ tënk ci supprimer comme ni ñu ko waxee woon xeetu données yu ne ci données yi moo xam dañoo utiliser numéro yi wala dañoo utiliser lu mel ne strings wala dañoo utiliser boolean yu mel noonu mën nañoo utiliser types buñ ko utiliser moo ñuy wax fan la bokk ba xam string la wala nekkul string wala boolean la wala nekkul boolean wala yooyu yëpp moom moo ñu koy wax comme exemple bu ñu defoon exemple pour utiliser woon lu mel ne comme bu ma defoon a égale true comme ni bu ma defee lu mel ne type muy xeet bi nii moom ngay def ubbi kii bi dugal ci variable bi dinaan ma bool la bokk muy boolean bii nii xamante ne moom lañ fi joxe nga xam ne lii yëpp xeeti kii la xeeti données la yoo xamante ne moom la ni boo ñuy utiliser Python wala yeneen langage yi dañ koy am pour mën a jëflanteeg machine bi pour wax ko nangam la li texte la wala li nekkul texte li numéro la wala li nekkul numéro comme bu dee gis nañ xeet yi nii dañuy bu dee numéro yi number yi am nañu si laaloon dañuy dawal tuuti mu jóge fi lu yomb la dañuy ubbiwaat lu mel ne ideal bi exemple ci biir number buñ jëlee number exemple am na lu ñu wax integer buñ ko waxee lan lañ ci jublu mooy benn numéro boo xamante ne amul point toppul ci ginnaawam exemple te beneen lettre tamit toppoon ci ginnaawam mooy integer comme exemple mën naa def b égale 50 integer la bu ma defoon type b dinaa ma integer la su ma defoon b 80 nga xam ne point topp ci ginnaawam ji topp ci ginnaawam beneen araf topp ci ginnaawam ay nangam yi ni yooyu yëpp day dugg ci integer nga xool amul benn kii bu nekk ci diggante bi boo ci dugalee kii bi rek da koy jàppe texte géeme yeeg yooyu noonu nga xam ne mën nañoo utiliser a def 10 b def 5 print a plus b nga xam ne ay numéro la koy jàppe integer day indi
exemple 15 du ko boole xamante ne bu la neexoon mën ngaa def lu mel ne c égale a plus b mën ngaa def type c mu ne la integer la bokk. am na long tamit ci biir mooy numéro yoo xamante ne day gudd lool ñu koy woowe long xamante ne am na integer am nan long am nan float buñ ko waxee mooy boo xamante ne ab point moo topp ci ginnaawam comme exemple bu ma defoon ni da def 80 point nangam point nangam lu am boo xamante ne point dafa topp ci ginnaawam da koy jàppe float moo xamante ne dafa toj lu mel ni nga jël aw juróom rek ne juróom ak 15 wala juróom ak nangam mooy toj yooyu noonu mooy float xamante ne bu ñu defoon type num da koy détecté naan la bi float la. am na complexe tamit complexe nga xam ne comme lu mel ne ingénieur yeeg yooyu ñoo koy ci ay xeeti lettre la yoo xamante ne ay ji ñoo si topp ak ay ji ci ginnaawam ak yu demee noonu ñu utiliser wuñ ko. am na ñu wax tamit lu mel ne decrypt number moom lañ ko woowee decrypt number mooy ay numéro yoo xam ne dañ koo chiffrer nga xam ne am nañ ci biir lu mel ne octo ak hexadécimal nga xam ne octave wala hexadécimal am nañ ko. lu mel ne nan lay yore ban caractère exemple buñ jëloon nam comme ni ñu ko gisee ni buñ ko printé dañuy jox 4.4 léegi buñ ko yóbbu woon lu mel ne octo nan lay mel pour nga xam ne octo ni mu mel. ñu dindi float mu nekk simple octo nam nga xam ne octo de moom li commencé 0 ak o daal di indi li nga xamante ne moom la calcul. nañ jël numéro bu gën a simple exemple moo ubbi fii moo ubbee fii mooy moom lay gën a mën a affaire yi te day gën a neex a contrôler comme su ma defoon chiffre ni 4 chiffre comme buñ ko yóbbu woon octo day gis ne moom nii lay mel 0 o xool lettre bi nga xam ne chiffre na ko mu tegal ko ci. bu doon ne hexadécimal tamit buñ defee hex teg si lettre bi mu yóbbu ñu ko hexadécimal nga xam ne moom it x mooy dox seen diggante nga xam ne yii tamit dañ koy utiliser waaye ñun lii ni si gën a ñor fi mu toll nii mooy yëpp am solo waaye rawatina lu mel ne integer bi ak float daanaka moom lañ ëpp lu ni gis bu dee ñun que lu mel ne octo ak hexadécimal nga xam te dañ koy utiliser feneen wala complexe yi nga xam ne ingénieurs yi ñoo koy utiliser. gis ne numéro lu yomb utiliser la mën nga ko jël xool jéem a def ay calcul yu mel noonu nu mu gën a gàtt rek laa la ko bëgg a indilee fi mu toll nii ak nu mu gën a leere. bu dee type yi mën nga boo ko bëggee xam mën ngaa def type def nii boo ko joxee type bu wax la fan la bokk ci yenn yi comme excessif bi mën naa def comme nii mu defoon type code mu ne ma string la ko boole waaye si decrypt si kii la bokk. kon lii moo nekkoon vidéo bi bu dee am nga si benn jafe-jafe mën nga ko def ci commentaire yi ñu jéem a xool ni ñuy jëflante ak moom. lu amul lu leer rek mën nga koo def ci commentaire bi di sàkku si yow nga partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.